trou président secrétaire général national du parti le président maître Abdoulaye Wad et au nom aussi de notre candidat notre frère Karim Maïssa Wad di wax rek ni décision bi nga xamni conseil constitutionnel joxé nako le 15 février 2024 dafa deugal li nga xamni si mom la PDS don wax lan la PDS don wax PDS daf ni won élection mënu fé am le 25 février 2024 ndax pour élection mëna am il fallait donc mu nek ci lu normal donc décision bi nga xamni ci conseil constitutionnel jël nako wax ni na autorité compétente yi jappat benen date nek na lu nga xamni ci ñun moy li ñu doon xex moy ñu reporter élection yi ba xol lepp li ci nekkon kon bok japp nañu décision bobu fekk ci nañu ñun ci liñ doon wax coalition bi nak 2024 da fay féliciter groupe parlementaire bi nga xamni ci mo jëlone initiative déposer proposition de loi dérogataire bi nga xamni ci mom lañ défone pour que l'article 31 bu constitution bi ñu changer ko mëna tof toxal date élection yi té lolu japp nañ ni pour que toxal bobu moy mëna tax ñu xolaat li nga xamni si doxalon nañ ko té japp nañ ni jubul ba candidat yépp yi nga xamni si war nañ ci bok té daga du len galankor mëna bok ci élection yi nga xamni si mom lañuy défaat lolu kon motax ñun ñu japp ni mbir mi sunu victoire rek la décision bi nga xamni si tam conseil constitutionnel jël nako dafa nek lu nga xamni si da fay mandarga ni amone na erreur ki li nga xamni si defon nako ci décision 20 janvier bi décision 20 janvier erreur yi ci nekkone ak tolof tolof yi ci nekkone yep mom mo andi li xew lepp ndax bu fekkone ni décision 20 janvier bi amul won ay problème kon PDS du dem dugg ci xex bi nga xamni si dugg na ci bamu andi ñu li lepp lolu motax kon ñu li da fay xama rek ni conseil constitutionnel reconnaître nañu seeni erreur ki lolu lañu gis ni liste ba nga xamé ni si conseil constitutionnel genn nako ginnaw bi ñun liñ ci doon xex lepp gis ngeen ci lu ko mel gis ngeen ni lañu doon tumal amna ay candidat yu ci nek yo xamni amna ñu double nationalité te de ngeen sénégalais sax wax nañ ni ba amna ñu ñaar amna ño xamni amna ci sax lopp ñaari nationalité loolu lepp day won rek ni ñun fiñu tégon suñu tank moy fofa woné nañu ni décision bi nga xamni si conseil constitutionnel jëlon nako le 20 du décision bu baax ndax genn nañu ci élection yi ño xamni si walu ñu ci genn baye ci ño xamni si walu ñu ci wona bok loolu mo tax kon xex bobu ñu xexon ba li lepp am tay ñu reporter ko ba nga xamni si danañu saytuat mbir mi nek na lu nga xamni si victoire parti démocratique sénégalais la victoire coalition bi la lolou nak moy li nga xamni si mo ñu yobbu ci li ñu wax moy concertation yi nga xamni si war nañ ko def moy manam dajale wat ñepp ñi nga xamni si ño séxé élection yi ñu waxtane wat ko xol li nga xamni si mo ci dëngoon ñu sét nan lañ koy jubanté tégaat ko ci yoon wu jub ba nga xamni si ñi ci wara bokk ñepp dañ ci bokkat ba buñu démé buñu jappaté dat bi nga xamni si ci waxtaan lañ koy jappé ñun ñepp ñu and ci buñu ci yeggé élection yi nga xamni si dañ ko def Sénégal mu nekk élection yo xamni du amati dara lo xamni si nit da ko ci revendiquer day nekk élection yo xamni si day aw fi mu wara aw lolu motax kon ñun ñi ngi wax rek ni ñi ngi wax ni lolu mo taxone yitam ci sunu revendication yi ñu wax ni legui dañu bëgg Sénégal ñu indi fi li ñi wax cour constitutionnel ndax conseil constitutionnel teug nañ ko teugin bu nga xamni si dañu ni lu mu xass ba wax amatul wéddi kenn mo amul lo ci effacer conseil constitutionnel bu jëne décision amatul recours té nak dañuy joom té jëni joom terrain gis nañ ko Sénégal gep gis nañu joom nañu joomati ba ñepp tek ci seen loxo ñom ci seen bop ñu xamni gu joom nañu liñu def jubul té légui nak amul fenn fokoy joyé lolu motax ñu ni lolu mënul nek de xam ngeen ni li ñu dal ren bu fekkonté ni amon nañu cour constitutionnel kon du doon assemblée lañuy dem di fa def ay proposition de loi kon dañuy def ay recours lolu motax ñu bëgg ñu jël fi conseil constitutionnel tek fi cour constitutionnel ba nga xamni si bu amaté ay rekk citoyens yi nga xamni si dañoo gis ni dañ leena léger ñu am fo xamni si dañ leen ko fa joyé lolu motax ñu pa ñu yaakaar ni lolu mo juste
té ñi ngi wax autorité itam ak acteur politique yépp ñu aw ci yoon woo ba nga xam ne si Sénégal dañ fi teg une cour constitutionnelle su ko defee rëq-rëq yu mel ni yi ñu gis ren buñ ko gisatee ñu mën a am fu ñu aw. Léegi nag moo tax ñuy wax ni président de la République ci intérêt supérieur population bi mën a jël responsabilité am. Responsabilité bi mu war a jël mooy wax na ko sax woote waxtaan. Waxtaan woo xam ne si nag ñëpp ciy bom. Ñu ngi dégg am ñu naan ñaar fukk yaag juróom fukk ak juróom ya ñoo cay bom. Non, bu doon ñoom rek coow du am ci Sénégal. Ñi waral coow yi mënuñoo régler coow li te woowu ñu leen. Nan lañuy ubbee fii ay waxtaan, nan dañuy waxtaanaat ci élection te PDS du ci bokk ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ne si ñoom ñëpp ku ci nekk joytu nga li nga war a joytu. Ñi nga xam ne si dañoo jàpp ni yoon wi nga xam ne si ci lañu tegoon pour def ci élection jàpp ni conseil constitutionnel li mu defoon c' est injuste jubul jàpp ni dañ leen a léegi woon ba dugg ci dugal tànk dugal bopp ba ñu arrêté mbir mi def proposition de loi ba ñu reporté indi ay ay indi commission d' enquête ba loolu yëpp jur coow bi mu jur ba ñu arrêté élection yi nga ni nag yow léegi dañuy tàmbaliwaat mbir mi te duñ leen ci boole loolu mooy yokkaat coow te loolu PDS du ko nangu ñi ma àndal duñ ko nangu loolu lu leer la. Li nga xam ne si moom la ñuy coow dañu jàpp ni sunu candidat dañ ko cee rocc rocc bu nga xam ne si jubul ndax wax nañ ko sénégalais yeeg àddina bi yëpp topp nañu ci xam nañ ni ba nga xamee ni si ñu ngi àttee Karim Wade dossier bi mu yore woon amul lenn luñ ca waroon a wax ndax bu dee nationalité rek yoroon nañu ci seen loxo ñaari këyit yu leen di firneel ni Karim sénégalais rek la. Këyit gu njëkk gi mooy bi nga xam ne si jox nañ ko ca droit mu wax ni léegi bàyyi naa sama nationalité bële. Baneen bi mooy décret bi lan lañu bëgg laneen loolu kon biir na leen ni yor nañ ko ba nga xamee ni si ña ngay def seen seen décision. Loolu moo taxoon ñu ni li ñu def jubul conseil constitutionnel am na lu nga xam ne si jubul luñ fa gis. Kon boog bi nga xamee ni si coow loolu yépp ñun dugg nañ ci di xeex suñuy droit ba nga xam ne si mbir mi topp na yoon wi nga xam ne si moom lañ bëggoon mooy arrêté processus électoral bi ñu taxawal élection yi te loolu ñun moom lañu waxoon yàlla jox nañu ko. Bañ lañ ca toppaloon mooy buñ ko taxal taxawalee ñu toxal dat bi waxtaanaat ba ñi nga xam ne si ñëpp dañoo war a bokk ñu boole leen foofu la ñu toll tey. Kon boog président de la République mi nga xam ne si moom la conseil constitutionnel waxaat ni ko na woote waxtaan pour jubanti mbir mi ñi nga xam ne si ñëpp daf leen cee war a woo na leen ci woo ci waxtaan wi ñu waxtaane waat ko xoolaat mbir mi ci wan yoon lañ koy tegaat tëggaat yeneen élection ci baneen dat bu bees boo xam ne si ñin ñëpp dañ ciy bokk ànd ci su ko defee mu nekk élection yoo xam ne ñi ci war a mën a bokk ñëpp seen dossier baaxaat dañ ciy bokk bu ko defee buñ ko defee mu nekk élection boo xam ni sénégalais yi dootuñu ci am lenn lu leen ci naqari danañ ko mën a def ci jàmm mën ko def ci salaam ndax Sénégal xam nañu wote wote bu jub buñ ko amee danañu dem xëy wote ji dimanche bu altinee ñu féliciter te dem liggéey. Loolu nag moo tax ñuy wax rek ni ñun ñu foofu daal la parti démocratique sénégalais toll foofu la coalition Karim 2024 toll foofu la ñu toll aussi ak ñëpp ñi nga xam ne si ñoom la ñu àndal ci front bi nga xam ne si pour def ay élection yu leer la foofu la ñu toll foofu la ñu nekk te itam loolu danañ ci xartun tànku tubay ànd ceeg citoyen yépp lépp nag loolu lu mu laaj mën nañ ko bu dee indi ay nit ci mbedd mi la laaj pour wax loolu kenn dàquñu ko ñëpp xam. Su fekkente ni rek indi ay fuul la ak ay mouvement ay nit yu bari ci mbedd mi pour wax ni lii la ñu bëgg kenn dàquñu ko mais day yoon woo xam ni awuñu ci dañu aw ci yoonu loi mais bu dee def ay marche silencieuse ak ay marche bu mu mën a doon bu ñu waxee ni ñun ñëpp sunu mbooloo daje leen Dakar ñu def ko kenn dàquñu ko wante du yoon woowu la ñu jël ndax ñun réew mi dal moo ñu itteel. Réew mi dal nag bu ñu itteelee nañu ko xam bu ñu kenn yóbbu ñun ci yoon yoo xam ni du sunu yoon. Kon boog ñu ngi wax président de la République concertation yi nga xam ne si ubbi na ko na ci boole ñëpp ñi nga xam ne si war nañ cee bokk bu ñu ci bokkee wax li ñu war a wax waxe ko nañ ko war a wax jàpp dat bi nga xam ne si moom la ñu war a jàpp ñëpp d' accord ci ñu waxtaane lépp li nga xam ne si war nañ ko lijjanti ci élection yi ndax dañoo wax ni pare naaj bi ni ko doon seggee baaxul ñu bari dañ leen cee dindi parce que nit ñi leen contrôlé baaxul
erreur yoy yep ñu ci waxon mo andi ciow li kon bo mënu ñoo demat télévision té lijeenti wuñu ciow yi loolu dafa wara leer mënu ñoo duggat télévision té lijeenti wuñu ciow yi fi andi li ay rek rek fi am il y a eu des problèmes qui ont engendré la situation. C'est pourquoi donc il est nécessaire que ces problèmes soient réglés avant qu'on ne déclenche une nouvelle date. Les concertations donc doivent aboutir à régler l'ensemble de ces problèmes. Lolu kon ñing koy wax diko wax fortement. En tout cas ñun Parti démocratique sénégalais ak suñu allié lolu lañu wax té lolu dañ ci insister. Alors di wax rek ni inshallah rabbi suñu responsable ak suñu militant ak suñu comité électoraux yépp ñing leen di wax ngeen ni fédli sen mobilisation gëna défaru parce que ñun fi mu nekk ni ci liñu dëgmal moy accueil suñu candidat suñu frère Karim Maissa Wad dans les prochains jours mu ñëw ak jamm ñu wuti élection yi inshallah rabbi yalla défal ñu ndam ma ngi leen di gërëm di leen sant wa salaam.